صلى للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki julli di mbokki taalibe yi, tey dañoo dikk indil leen ñaan yi nga xam ni ku tedd ki tënk na ko ci bi ñuy tàmbali weeru koor, ak ñaan yi nga xam ni ku tedd ki tënk na ko ci bu ñu wooree ba pare naka lañu booy xëy lan ngay wax, at booy gontoo ci koor gi ba ndogu ba pare lan ngay wax, at booy teeru koor gi tamit ban ñaan ngay wax. tey nag ñaan bi ñu leen indil mooy ñaan bi nga xam ni boo déggee ni weer bi teru na rek, weer bi egsi na rek, nga ñaan gi ndax ku tedd ki moo ko bind di Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. ñaan gi mu bind nag mooy dangay wax auzu billah bismillah, mu ne wa ida daxala ramadaanu fa xul haza. de koor gi dugg si na rek na nga wax ñaan gi. ñu teewlu ko bu baax, muy yaa rabbi yallahumma sallim nii abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman na ramadana bittamam summa tasallimanhu minni ya salaam. ñu teewluwaat ko, muy yaa rabbi yallahumma sallim nii abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman na ramadana bittamam summa tasallimanhu minni ya salaam. kon loolu mooy ñaan gi nga xam ni boo déggee ni weer bi feeñ na rek jàngal ñaan gi. kon di leen wax ni rek ngeen abonné te partager vidéo yi, ndax am na yeneen yoo xam ne tamit dinañ leen ko indil incha allah. kon ñaan gi ba tey defal nañ leen ko ci ab njàng, ngeen teewluwaale. auzu billahi bismillahi wa ida daxala ramadaanu fa qul haza ya rabbi allahumma sallimni abad min ramadana wakfini kulla nakat ya rabbi allahumma sallimni abad min ramadana wakfini kulla nakat ya rabbi allahumma sallimni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman ramadana bittamam summa tasallimanhu minni ya salaam. wa salliman ramadana bittamam summa tasallimanhu minni ya salaam.